est-ce que mas nañ la manqué de respect est-ce que mas nañ la wax lu la naxari est-ce que mas nga laaj sa bopp lu tax yenn nit ñi respecté wuñ la malgré tous tes efforts da ngay sentir ne am na ñu la respecté wul alors cet conseil mu ngi nii bu bëggee ñu respecté la. numéro 1 respectel sa bopp boo bëggee ñu respecté la il faut que nga respecter sa bopp d'abord le respect commence par soi-même. respecter sa bopp mi ngi commencé nga bàyyi di def lépp loo xamante ne nii baaxul ci yow lépp loo xamante ne nii bu la ci nit fekkee dalay xeeb par exemple tux naan sàngara buloo wax ñaaw solo gu bon teg ci nga bàyyi di def loo warul def ba pare toog di ko nettali en plus bàyyi di manque de respect sa bopp ci kanamu ñenn ñi comme nga def benn mbir boo xamante ne nii danga ko tere woon sa bopp au lieu que nga baal sa bopp jàll si neneen mais doo ko def dangay toog di wax ñaaw jëmale ko sa bopp kon respecte-toi d'abord et tout le monde te respectera. numéro 2 respecte les autres adduna bi moom bul sonn koo fi respecté wul du la respecté moo xam nag loo mën ci doon le respect est la base de tout. imaginez nga doon nit koo xamante ne respecté woo kenn lu la neex ngay wax xàmmewoo ku la mag ak ku la magul boo rombee nit ñi doo leen nuyu teg ci bëri nga histoire nga yaakaar ne nit ñi dinañ la respecté mais non bul nelaw kon il faut que nga respecté nit ñi boo bëggee ñu respecté la. traitez les autres comme vous voudriez être traité le respect est une voie à double sens. numéro 3 apprends à communiquer de manière claire et respectueuse. xuloo wala ñàkk déggoo li ci ëpp ñàkk mën a communiquer moo koy andi booy wax ak nit danga war a xam fi ngay yem du lépp la ñuy wax balaa ngay génne dara sa gémmiñ xalaatal bu baax na li ngay wax du doon luy yàq. réfléchis avant de parler ndax kàddu bal la bu xëfee ba génn rek jeex na teg ci bul mës a yëkkati kàddu bu ñaaw jëmale ko ci nit même bu dee daf la tooñ amul sens bu ko def. donc apprends à bien communiquer si tu veux imposer le respect. numéro 4 fixer say limites moo xam sa xarit sa professeur wala ku mu mënti doon bul nangu mu dépasser say limites. un exemple bu fekkente ne bëggoo ku la saaga alors nit ki bu la saaga won ko ne carrément bëgguma ku ma saaga je te conseille pas nag ngay xeex wala ngay xuloo ak moom mais won ko ne li nga ma wax neexuma. donc fixer say limites te bul nangu kenn ku ko dépasser. bonjour tout le monde ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant di ñaan yàlla defañ tawfeex di la ñaan rek avant ñuy continuer nga aimer vidéo bi bu dee yaa ngi soog a dal ci chaîne bi ñoo ngi lay ñaan nga abonné teg si nga activer cloche de notification bi parce que luy avancé loo doomu aadama rek lañ fi waxtaanee maanaam le développement personnel. développement personnel nag du lenn lu dul développer sa corps sa âme ak sa esprit. sa corps lenn moo koy développer def sport lekk bu baax te ci di nelaw yu doy. sa âme ak sa esprit lenn moo koy développer julli ñaan yàlla sàkku xam-xam. donc abonne-toi et like la vidéo. numéro 5 ne mets pas tes principes de côté. imagine nga nekk ci benn classe di jàng léegi yow ñenn ci sa camarade de classe yi dafa am ñoo xamante ne dañuy tux mais yow doo tux parce que sa religion bëgg ko teg ci baaxul sa santé. benn jour ngeen wàcce école ngeen ànd di ñibbi ñoom ñu jënd cigarette commencé tux malgré ñoom ñu ngi tux mais yow tuxoo parce que doo tuxkat immédiatement dañ lay respecté ndax dañ naan booy bi dafa am ay principe mais boo juumee bu commencé tux kenn du la respecté parce que dañ naan booy bi dafa neex a influencé. kon bul mës a teg say principe de côté pour satisfaire le regard des gens ça casse le charisme. un conseil bu fekkente ne doo tux alors bul ànd ak kuy tux. les personnes que l'on fréquente ont un impact plus grand que l'on ne le pense sur notre vie et sur notre façon de penser. numéro 6 ne cours derrière personne. bul mës a daw ci ginnaaw nit moo xam amitié wala amour. imaginez nga doon ànd ak nit mu xëy bis off la envoyé tu la message woowatu la boo ko envoyé message heure bu ko neexee lay toog soog laa tontu mais c'est très normal nga laaj ko mais booy la moo xew
temps da nga changé temps da nga ma bàyyi mais après loolu bu dara changé wul bàyyi ko nga jàll sa leneen sa waay il faut que nga xam ne àdduna bi dara jaru fi forcé plus que yaa ngi daw si ginnaaw nit du la respect. Le plus grand acte de respect envers soi-même est de ne pas courir après quelqu'un qui ne veut pas courir avec toi. Numéro 7. Le travail. Le respect ne se réclame pas, il se mérite. boo nekkee fi àdduna da nga war a ut liggéey ngir nga mën a faj say soxla waroo doon nit ku feñ ak tayal sinon pour ñu yeb la day yomb. En général nit ñi amuñu benn respect si koo xamante ne yàlla daf ko bind jox ko lépp jox ko xel muy xëy di tëddaaxi yeewu te demul ut mu jàpp. kon nit da nga war a doon ku ambitieux teg fi am ay yitte yu kawe pour nga mën a jëriñ sa bopp jëriñaale ñi la jige noonu rek nga mën a def pour imposer le respect.